jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thies Info di leen nuyu bu baax a baax fu waay nekk di leen ñaanal jàmm ni ñu koy defee saa su nekk rek ci suñu ay entretien tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum maanaam fajub olof waaye itam ñu war a waxtaan ak moom ci ay jàngoro yoo xamante ni jamono bi siiw na loolu ci réew mi muy néew kattan ak yi ci aju yoo xamante ni jamono bi nit ñaa ngi koy jànkonteel ñu namoon ko lool nag di koy tuddee Serigne Bass Bamba Kheweul Serigne Bass ziar nañ la bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo ak internet Thies Info yi lay seetaan. jërëjëf Aboubacry Anne ñu ngi nuyu ñëpp ñi seetaan ñu ngi leen nuyu di la nuyu yow ndax yow moom sunu xarit nga sunu waay nga ni ko tedd nga nit ku baax nga ñi nuyu sunu caméraman bi taxaw tey war ñoo jël ñu ñaan yàlla rek yàlla nu yàlla dimbali rek ba nu wax xam-xam boo xam ne nit ñi dañ ko dégg jëriñoo ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa Sénégal namoon nañu loolu fa Serigne Bass nekkoon. waaw xam nga léegi da ngay dëxëñu dafa am solo waaw maa ngi fi tukki woon naa nag dem naa fi ñaari yoon bitim réew waaye ñëw naa ñibbisi naa waaye léeg-léeg dëxëñu dafay baax daal ñi ngi fi daal ñi ngi fi. barakallah Serigne Bass ni ñu ko waxee rek tey moom dañoo gis ni que de plus en plus mu ngi law ñëpp a ngi koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi waaye mu nekk nag feebar boo xam te ni ñu bëri dañoo rus di ko waxtaanee muy néew kàttan jamono bii dafa bëri loolu ci réew mi lan moo waral loolu. waaw néew kàttan moom li koy njëkk sénégalais xamul ni muy lekkee xamul ni muy naane xamul ni muy séye xamul ni muy nelawee loolu moo tax ñu am problème mu néew kàttan bi boo gisee ngénte démb rek laa koy wax sama benn xarit naan ko ngénte day man ngi ñeen maa yëgal ngénte lan moo tax sénégalais moom mën na xam ni muy wute xaalis mais xamul ni mu koy lekkee sénégalais xam na ni muy waxtaanee xam na ni muy politiquer xam na ni muy jullee mais xamul ni muy séy te ñàkk a xam ni ngay séy nag day waral néew kàttan te it suñu lekk yi ñuy lekk nii amul benn produit boo xam ne yaa ngi koy gis fii muy lujum yi muy yi bouillon yi muy li ñuy toggee dara baaxu si moo tax néew kàttan bi day gën a yokkoo ndax sénégalais xamul nan lay dundee xamul ni muy lekk te suñu lekk bi nga gis ni lépp poison la poson la mais ba ci suñu lujum yi ndax lujum moo gën ci doomu aadama mais engrais bi nga ciy def maanaam day dem ba mujj doon poson ci yow moo tax nag gars yi ku ci am 35 ans maanaam dem garage sa pour say pono bënd dootoo mën a sëy waaw loolu mooy problème bi waaw feebar la boo xam ne Aboubacry yi feebar bu doy waar la laaj nii feebar la boo xam ne bari na trop da nga gis ko xam ne amul jabar sax néew kàttan te góor ni ko yàlla bindee Aboubacry man ba muy dee warul tële warul ñàkk mën a sëy. kon góor même bu amee téeméer at saa war naa mën a sëy da ngay gis jamono bu njëkk ba da ngay gis ko am 90 ans am doom da nga daan dégg sama maam sama papa day gàmmu dañ ko daan rafetal ne sama papa day gàmmu tële maanaam ngóora bi nga xam ne mooy doomu adama yàlla da ko booleeg ruwam jigéen am na ménopause foo xam ne bu ko amee dootu gis règle dootu mën a am doom mais góor amul loolu góor yàlla mën na ko defal ba mu am 90 ans am doom néew kàttan nag saa boo ko gisee feebar la saa boo gisee rek feebar la mais góor moom loolu yàlla da ko mooñaale ak moom. mais comme ni nga ko waxee rek ci lekk yi kon daal kon bouillon yi am na lu mu ci andi waaye itam. souvent itam ñu bëree bëri ñi ne nañ stress la mais tey néew kàttan naka lay dikkee ci doomu aadama ba mu maanaam mën ko à 100%. xam nga néew kàttan dafa bëri ay façon boo bëggee sëy naan benn garab pour sëy néew nga kàttan booy sëy ba ci digg bi sa sàkkara bi dagg maanaam nooy néew kàttan la booy sëy di gaaw a daanu néew kàttan la maanaam booy sëy di gaaw a daanu 5 minutes 1 minute nga daanu néew kàttan la nga sëy ba ci digg bi maanaam sa sàkkara nooy néew kàttan nga tëdd amoo envie néew kàttan la loolu yëpp néew kàttan la. kon nit ki dafa war a envie bu tëdd. waaw ndax sëy ñu bëri naan sëy bu bëri baaxul man damaa dàq loolu nga sëy day dundal doomu aadama nga saa bés bu nekk mën ngaa sëy ak sa jabar chaque jour mën ngaa sëy ak sa jabar benn yoon. mais ñu def ñett nag. ah ñooñu moom dañuy feebar kooku moom boo ko continuer moom ndax xam nga boo sëyee benn yoon màndiwu ngay génne boo sëyee ñaari yoon deret ngay génne dootoo génne màndiwu deret lay doon. waaw moo tax mais il faut nga nelaw mën nga sëy ñaari yoon ci guddi gi mais da ngay doxalee nelaw ci diggante bi ndax màndiwu tànk bu génnee tànk nelawoo réservoir bi def màndiwu du chargé waat mën nga sëy ñaari yoon
mais nag boo seeyee benn yoon nelawal soo yeewoo ci fajar nga seeyat amul problème mais soo nelawul nag génnatoo màndiw deret ngay génne te kuy sàkkara nag buy génne deret bu yàggee moom day tële loolu mooy problème bi. comme ni nga ko waxee rek yenn saa yi maanaam sàkkara ne dem ba ci biir daal di nooy mais tey jii dañoo gis ne maanaam góor ñu bëri seeni ay jigéen ñoo lay dugal ci ay tuuxi duna di utiliser ay astuces yoo xam te ne tey jii kat yooyu itam est-ce que du moom mooy daal di provoquer li nga xam te ne moom moo di waaw xam nga tey jigéen ñu bëri dañuy jaay jonge ba rey seen borom kër posone seen borom kër yàq seen borom kër bañ na ko da nga gis ay feuille menthe bi nga gis baaxul ci sàkkara góor baaxul ci sàkkara jigéen te jigéen dañ koy jënd suukar lem baaxul ci sàkkara góor te gars yi dañ koy utiliser maanaam gi nga sëy Aboubacry sëy jaamu yàlla la te jaamu yàlla bu ñaaw amul booy sëy ak sa borom kër yéen ñaan ñëpp yàlla mi ngi leen di tabaxal ay kër ci àjjana kon sëy xanaa xamoo néew kàttan dina indi tàllamp di sëy tàllamp bi ngeen di xoolante jàkkaarloo di xoolante loolu li gën a bon a ngi noonu day tax ngeen sàppante day tax ngeen da ngay dem ba dootoo am envie sa jabar nga jël sa bët di ko teg ci sa sàkkara jigéen wala nga jël ko teg ko ci sàkkara góor loolu day indi néew kàttan day indi sàppante booy sëy da nga war a fay lamp bi wala nga bàyyi mbay def ko mu lëndëm waaw def ko mu lëndëm maanaam nga sëy jaamu yàlla la mais nag fii nag sëy bànneex lañ ko teg jaamu yàlla la ba pare nag bànneex door a ñëw jaamu yàlla moo jiitu bànneex bi door a ñëw ndax booy sëy ak sa jabar yàlla da lay bindal tuyaaba moo tax dafa war a rafet képp kuy nangu nag ñuy jël ay suukar mante bi di ko def sa sàkkara da ngay dem ba sa jabar dootu ci mën dara bi ci des it ñuy taal cuuraay ci biir néeg taal cuuraay ci biir néeg di sëy day tax góor di tële nga sëy ba pare rek ci saa si naan ndox wala nga naan boisson day tax nit tële nga sëy rek naan boisson wala nga sëy naan ndox day tax nit tële même pompe de chambre yi ñuy def nii nga koy noyyi di sëy day tax góor tële maanaam bala ngaa sëy bu lekk ba suur lekkal ba nga xam ne xiifoo naanal waaye bul sëy rek ba pare naan ndox wala nga sëy ba pare rek naan jus wala naan ataaya wala naan sàngara wala tux cigarette ci biir néeg di sëy di tux cigarette ci biir néeg loolu day tax góor nit di tële. mais parce que itam jeunes yu bëri gis nañ léegi ñoom itam loolu def nañ ko maanaam tàmbalee dab ñu bëri nag dañuy fooyee seen bopp. li ñuy naan masturbation. loolu maanaam lan moo koy andi ak lan moo ci poussé seen ndax itam jeunes yu bëri itam loolu léegi loolu mooy si seen jafe-jafe. waaw xam nga di fooyee sa bopp li mu mën a indi boo amulee jabar di fooyee sa bopp boo amee jabar da ngay gaaw a daanu ndax man yu buy génn exemple booy sëy buy génn 10 lay daw. booy sëy 10 lay daw booy sëy normal man yu bi day daw 10 ndax dañoo am benn mbir boo xam ne góor ñi ñoo koy am muy prostate. ñépp a ko am léegi nag prostate boobu bu fekkee da ngay saw day yéeg bu yéegee saw bi génn tëj buntu màndiw bi. ñaari porte la non benn porte la mais ñaari mbir ñoo fay jaar bu fekkee da ngay saw màndiw bi day yéeg tëj porte màndiw fi muy génne saw bi ñëw bu fekkee da ngay sëy day wàcc tëj porte saw bi màndiw bi génn ndax fi màndiw di jaar fa la saw di jaar mais bu dee fa ngay fawee sa bopp sa prostate dootul liggéey saw bi day jaxasoog màndiw bi te boo gisee jigéen da ngay daanu maanaam bala ngaa àgg sa am na ñoo xam ne du ñu def 1 minute lan moo leen ko teg dañ doon fooy seen bopp. lan moo tax seen machine prostate bi appareil bi nga xam ne day yéeg di wàcc. léegi nag mënatu la liggéey ndax da ngay fooy sa bopp. léegi booy fooy sa bopp maanaam booy sëy man bu fekkee 10 lay daw bu fekkee da ngay fooy sa bopp man bu siy génn 50 lay daw maanaam 50 lay day dem nag ba sa sidit bi nga xam ne. mooy yore màndiw bi day lase mu ngi mel ni élastique boo xam ne dafa taawee ko ba amatul njëriñ loolu mooy problème mu fooy sa bopp mais nag yooyu yëpp nag dañ koy faj waaye daal bàyyi ko moo gën a wóor ñi koy def ñëpp du ñu am 1 minute seen kaw jabar du ñu am 1 minute loolu moo tax mooy danger bi te mën na dem nag ba indil la ñu bëri seen sëy tas na ci ñu bëri xuloo nañ ci yàqu nañ ci fooy sa bopp boobu. ñenn ñi nee nañ si seytaane moo ko waral yeneen itam nee nañ maanaam topp sa bakkan dox. waaw bakkan la rek. Aboubacry gi nga Sénégal ñu ci bëri rey nañu nit seen bakkan lañ topp
ñu ci bëri dem nañu kaso seen bakkan lañ topp ñu ci bëri feebar nañ seen bakkan lañ topp gis nga bakkan maanaam mooy noonu borom am na yu bëri yoo xam ne Aboubacry mën naa ñàkk gis nga nit ki da ngay jàpp sa bakkan def ko tëj ko prison soo tëjul sa bakkan prison sa jëkkër sa bakkan moo lay tëj prison am na yu bëri c'est inutile mën naa ñàkk xam nga nekk si jigéen ñi ñuy bare nga nekk di fooye sa bopp te mënoon takk jabar sax xam nga loolu bakkan la du liggéey du dara du jinne du malaaka du dara topp sa bakkan rek. fi jamono tam ñu bëri dañu naan maanaam xam nga rek jigéen xam nga takk jabar dafa seer ay jamono moom itam yooyu. waaw non d'accord jabar ni nga koy programme Sénégal seer na moo tax njaalo bi yomb jabar su yombee njaalo day jafe mais jabar su seeree njaalo day yomb moo tax njaalo am sa 2000 xam nga fi mu ne boo amee 2000 am jigéen. 3000 4000 5000 moom yaay tànn ko la neex. 5000 nga am jigéen. loolu li ko waral yëpp sëy moo jafe ndax sëy lonk nañ ci ay may gu njëkk ak gis nga temps yi liñ ci doole ay xaw ma NMA xaw ma anytime xaw ma nga xam ne base bi rek ay 200000 la. yokkaat nañu prix bi moo tax nag yooyu yëpp day indi njaalo. xam nga li ngay ñu bëri tey yii bëggu ñoo takk jabar ndax bu ñu bëggee jigéen rek dañuy dem fay 5000 ñu am jigéen bu leen neex te nag moom dem seen yoon moo tax il faut que ñu yombal sëy bi ndax sëy bu yombee njaalo day jafe sëy bu jafee njaalo dafay yomb. mais yaa ngi leen wax sànq naan am na yoo xam ne tey jii kat bu ñu ko toppee maanaam mën na dindi li nga xamante ni moom moo di néew kattan gi jamono bii nii góor yan ferñeent la war a maanaam jëfandikoo ngir bañ a. gàncax gi rek xam nga tubaab mënut a faj néew kattan soo demee li lañ njëkk a xam mooy stress. te ñun moom stress moom dañ koo judduwaale dañoo juddu matandike rek lañ amee stress. Sénégal Sénégal moom da ngaa juddu rek amee stress ndax boo juddoo da lay dóor. boo juddoo boo jooyul ñu dóor la. xam nga matandike. boo jooyulee ñu dóor la. mat bi dafa métti suñu jigéen ñi bu ñuy matu dañuy sonn. lu ne la ñuy daj boo naan cëpp rek am stress ndax da nga naan cëpp rek sa papa dem di wuti lu ma la ngénte waaw couche bi ngay am sax dañ koy lijjanti. kon stress ñu dañ koo judduwaale. kon stress mun ñoo teeree sëy ñun stress moom dañ koo baxal dañ koo xóoyal naan ko. xam nga boo juddoo rek am stress. waaw da nga judd seen kër rek da nga fa fekk stress boo xam ne mara détaillé. kon stress mun ñoo teree sëy mais bu nu bëggee di sëy normal. benn dañuy xam ni ñuy sëyee booy sëy nga fay lampe bi booy sëy nga bàyyi diwlin bu bari guddi diwlin kenn doon ko lekk guddi bàyyi graisse. bàyyi boisson gaz yi bàyyi cuuraay bàyyi pompe de chambre yi nga sëy normalement bañ jigéen di jël sa kanam di ci def mante nga bàyyi ba kanamam mu ci def mante yooyu yëpp nga arrêté ko ba pare nag di lekk loo xam ne lu tooy lay doon maanaam cere fonde laax maanaam yooyu nga koy lekk ngay bëri li nga koy lekk bàyyi ceebu guddi bàyyi yàpp guddi ndax yàpp 8 heures de temps lay am door a rees soo ko lekkee 11h minuit ba ngay tëdd du rees ñu bàyyi café ak meew ñu bàyyi ko ndax café day yee ay organe meew day nelaw la ay organe bu ñu séyee ba pare ñu tëdd nelaw bañ a topp ci guddi gi di sëy guddeeg maanaam ñeenti yoon nang ku koy def da ngay dem ba benn sax dootoo ko mën gàncax gi nag ñu koy jëfandikoo góor dafa war di raxas biiram ñu bëri ñu ngi tële seen biir moo tilim seen biir moo tilim am na ñoo xam ne 5 ans 10 ans seen biir dafay tilim ndax lan du ñu raxas seen biir dañ koy raxas comme ni ñuy sangoo maanaam di laase sa bopp am na garab bu ñuy wax lay duur chaque fin du mois chaque le 5 wala le premier nga jël ko boole kook meew naan ko mu raxas sa biir nit dafa war di raxas biiram. ñu moytu nag saf-safal yi benn baaxu ci ndax dafa am poson saf-safal yi ngay gis nii dafa am poson bu ñuy wax glutamate de sodium. poson la boo xam ne du la rey léegi mais mën na laa rey fii ak 10 ans fii ak 20 ans ku nekk am fulla wax ak sa jabar ne ko bàyyil doom yi amul bu ci baax ñuy togg di lekk xorom nit ñi jigéen ñi xoromatunu ndax saf-safal yi la ñuy xorom te xorom dafa baax ci doomu aadama ñuy xorom bàyyi yii maanaam di lekk-lekk gu tooy bu guddee ñu lekk-lekk gu oyof lekk gu tooy di teel a reer di teel a añ di teel a ndékki ndax ñàkk ndékki bi nga gis nii ñu bëri amee nañu hémorroïde ñàkk ndékki moo leen ko teg ñu bëri am nañu hémorroïde boo dul ndékki léegi nga am hémorroïde bu fekkee da ngay liggéey léegi boo xam da ngay toog te doo ndékki da ngay am hémorroïde léegi kon il faut que ñu xam gàncax gi it bu ñu demee marché bu ñuy jënd carottes yu ngand yi batañse yu ngand yi
supame yi ngand yi yooyu saa boo ko gisee dafa jël engrais nañuy jël yu ndaw yi saa boo gisee lujum boo jëlee bu ndaw bi xam ne lujum bi engrais bi dugg ko ñuy jël lujum yi ndaw di lekk lujum yi te buñ toggatee añ ñuy lekk lujum yi mais gis nga ñamu mbaam yi lujum moo ci ëpp maanaam lujum waaw moo gis nga mbaam yi ni ñu toll moo tax nit ñi xiiboon mbaam yi am yaram ndax mbaam yi boo demee lujum li gën a baax lañ leen di jox ñuy lekk ñu xam daal li ñuy lekk te moytu ceeb bi ceeb moom añ sax ëpp na ci ceeb moom añ rek doy na maanaam di lekk dugub mboq ñebbe xam nga gerte xam nga di ko lekk loolu dafa am solo bu ñu deful loolu nag lii rek mooy mujj boo déggee ngénte man de démb rek laa ko sama benn xarit naa ko man de ba ma gëjee dégg ngénte xaw ma kañ la gaa yi ngénte tudd waaw ndax moom maanaam jigéen ñi gis nga leen maanaam jël sax ñuy palaanique ndax góor ñi fi mu ne ñu bëri tey jii seen big dootul bind ñu bëri tële nañu te gis nga tëdd rek sa xel nekku ci jigéen rek tëleel néew kàttan la tëdd rek sa xel nekku sa jabar waaw Abakary suñu jabar yi ni ñu rafete bu ngoonee ñu sango ba set sañse cuuraay yu bu la rombee ngay bëgg a dee ñu romb la di baagat ci kër sa xel nekku ci moom xamal ne néew kàttan la loolu loolu moom néew kàttan ci tële la jëm moo tax nañuy lekk lu jum yi te it di naan ndox Abakary ni ku nekk war naa naan ba ay 1980 ni ku nekk 2 litres la waroon naan mais changement climatique bi ni ku nekk 4 litres la war a naan ndox par bis 4 litres mais ñu mën a jeexal benn goutte waaw xam nga loolu ndox mu sedd gi nga ndox mu sedd boo ko defee ci kaas bi booy naan di mandi ndax dafa diis mais bu dee ndox robinet la mën nga cee naan ñaari kaas mais bu dee ndox mu sedd mënoo cee naan ñaari kaas moo tax ndox mu sedd bi baaxul xam nga ku la dàq naan ndox mu sedd du naan lu bari soo gisee tàngoor yaram bi nekk ci doomu aadama yi ñàkk naan la da ngay gis nit xaar bu sedd bi ñëwee léegi da ngay gis nit mu ne bu ma xëyee ba léegi naanuma ponkalum jëmm bu njëkk ba nit ñi dañ daan naan potu landi baas potu tamaate yi yu mag yi moom la daan takk ci ndaal yi da ngay ñëw takk mu takk jonkan naan ba mu jeex wala naan ba mu des tuuti nga tuur li ci des taatu ndaal dem sa yoon mais léegi benn kaas bu la ko joxee ma doole nga ne non ça va nit ñi dañoo manqué ndox maanaam dañoo sofe seen yaram yi moo sofe nit ñi tàngooru yaram bi nekk ci doomu aadama yi dara indiwu ko lu dul ñàkk a naan ndox mu bari ndax 1980 da nga daan naan ñaari litre nga daan naan mais tey jii fi ñu toll nii ak changement climatique bi ndax boo xoolee sa tàngaay ak seddaay amatul actuellement léegi ñu dugg décembre te décembre da daan sedd guy te gis nga ni mu tàngee kon climat bi changé na maanaam dund gi changé na lekk gi changé na góor dafa war a naan ndox mu bari ndax tàngoor yaram bi nekk ci yaramam mën a dañ. sëñ Bass xam naa rek itam. ñu ñëwaat un peu ci maanaam pour xale yi mbalu. lan la war a def pour bàyyi ko rek. képp koo xam ne daal yaa ngi mballu soo ko bàyyiwul boo amee jabar doo def ci moom 1 minute doo ko def. li ko bàyyi mooy xeex sa bakkan. li ngay njëkk a def balaa sëriñ di ñëw wala ñaankat di ñëw wala fajkat di ñëw nit moo war a faj boppam. maanaam defar mémoire am defar maanaam xoolam defar xelam. yu bëri nga moytu ko bañ koo def ndax jàpp di mballu wax naa la bu mandiwu di génn day am doole maanaam bu doon 10 lay def 50 lay def noonu muy amee doole nag day taawi sa sidit yi te day yàq sa prostate bi ba léegi am na ñu bëri tey jii bu mballukat yi xool leen bu ñu toogee léegi seen kanam day gën a dëtt seen kanam day gën a dëtt ndax lan la maanaam machine yi war a liggéey ci kàttan yëpp yàq nga ko moo tax li nga war a njëkk a def bala ngaa def ci ñaankat wala fajkat nga ba ko nit lu mënta ba amul lekk ak naan la nit mënta ba te lekk ak naan sax nit mën na ko ba ci weeru koor mën na ko ba maanaam ba timis muy door naan amul loo mënta ba ci àdduna soo ko bawulee ci télé rek nga jëm maanaam télé rek nga jëm am bari man damay am ñu bari ñu may faj ñoom seen jabar dem nañu maanaam seen jabar toppatoowu leen maanaam ndax ki nga suñu jigéen ñi Oustaz Abakary mën nañoo ñàkk dépense mën nañoo ñàkk courant mën nañoo ñàkk lu ñu sol mën nañoo ñàkk lu ñu lekk mën nañoo ñàkk lu ñu yóbbu xew seen néeg mën naa bañ a baax ñu toog muñ ko waaye benn jigéen fii du la muñal tëdd guddi nga mel ni moom waaw jigéen dafa am lu muy laaj jigéen yàlla da ko mooñaale mu soxla góor xam nga da nga gis jigéen boo xam ne papaam day am xaalis dëkk ci étage R+4 manqué wul dara mu ñëw sëy si néegu seng sëy si foo xam ne maanaam dañuy takkale dépense te fee dañuy jënd seen ravitaillement lépp la ñuy jënd kon nag lekk ak naan indiwu ko ci kër gi jigéen da nga war di sëy ak moom ndax jigéen dafa am lu koy dundal mooy rapport sexuel jigéen bu la dàq am rapport sexuel moo la gën a leer
moo la gën a wóor ku bëri rapport chaque jour nga def rapport sexuel bu normal. doo feebar doo bëri doo dem hôpital. mais rapport sexuel normal ñaari minutes loolu 18 minutes lépp 18 minutes la fo bi waxtaan bi sëy bi 18 minutes la. mais sëy bi waaw sëy bi maanaam waxtaan bi xam nga mën nga ndax xam nga ni dafa war a bëreeg jabaram. dafa war a rey ak jabaram avant rapport sexuel dafa am lu jiitu mooy waxtaan. kaaf ndax rapport sexuel ñaar la. nga boo kaafee ak sa jabar bëreeg moom foo ak moom ngeen fóonante raayante. nga sëy ak moom. lépp na nekk ci 18 minutes. soo paree bu fekkee jigéen bi dafa bëgg am doom bu mu dëpp. na jaaxaan bu mu dëpp. wala mu tëdde wet gauche wala mu tëdde wet droite. bu fekkee bëggul a am doom na bu fekkee dafa bëgg a planique na dëpp. su dëppoo ay 10 minutes 20 minutes du mën a am doom. léegi nag foofu day jël ndax damay faral di wax ne lal benn ngeeganaay lalu sëykat benn ngeeganaay moo fara am. muy ku góor ki ndax ku jigéen ki sa dënn bi mooy ngeeganaayam. léegi nag après bu sëyee ba pare mu tëdd sa dënn ngeen teg projet yi histoire yi. ah chérie def nga ma nangam. lii kat waru ko war a def. man kat gis naa lii wala kenn war nga maa jox lii ngeen waxtaan ci dal foofu waxtaan bi ku loo wax lu waay wax nit da koy dégg. mais bu dee da ngay waaj a def rapport loo wax nit du ko dégg rapport rek lay gis. du ko dégg mais tëdd sa dënn wax ak yow nga tontu ko mu posé lay question nga tontu ko dëgg ngeen tëdd nelaw xam nga. su nga nelawee ba ci fajat ngeen di yeewaat bu la neexee boo amee envie nga demaat mais digaluma kenn muy de gis naa ay gars yi internet bi ñu naan lii boo ko naa da nga sëy 3 heures de temps mais 3 heures de temps góor li muy génne man yu bi muy génne moo gën a riche doomu moo gën a riche ci góor. man yu bi góor di génne. mooy or bu doon kii la dama mooy oru góor. moo tax waroo koo fawee. waroo caaxaan muy génn waroo dem di doxaani waroo dem di sëy ñaari yoon ñetti yoon avant ngay am jabar maanaam ndax loolu moo te gis nga man yu boobu li ci yàlla dëxëñ kéemtaan gi ci yàlla dëxëñ day am 20 millions ci ay walax njaan ay walax njaan day am 20 millions ci benn génn boobu noonu te gis nga soo séyee ba daanu dañ fay génne 45 millions walax njaan 45 millions walax njaan dañ ko fay génne kon loolu kenn waru ko fooye loo xam ne ndox mu tuuti la yàlla dëxëñ ci 20 millions xoolal 20 millions ci ay walax njaan yuy dund yoo xam ne mën naa dund ñaari fan walax njaan boobu nag mooy tax ñu bëri du ñu am doom ndax am na ñoo xam ne seen walax njaan normalul benn du am bopp am na walax njaan dañuy gaaw a dee mais am na walax njaan yoo xam ne day normal am ñaari fan yoo xam ne walax njaan yi dañuy dund duñ dee kon nag loo xam ne dafa am 20 millions ci ay walax njaan boo séyee ba pare nga mën cee génne 40 millions 45 millions walax njaan kenn waru koo fooy. sëñ Bass yaakaar naa ne loolu am na solo trop waaye itam na mën nañu lool waaye itam ku la xam nag. xam ci réew mi ci ñaari minute réew mi jamono bi noo gisee. waaw réew mi dañuy nax seen bopp. wax naa ko ci benn vidéo fan yi passé dañuy nax seen bopp ci politique bi. kii di waa kër Ousmane Sonko yi dañuy nax seen bopp. ndax xam ne Ousmane Sonko mënatu la bokk ci élection yi. ba tey ñu ngi naan dañuy parrainage dañuy dugg fi dañuy génn fii di nax seen bopp Amadou Ba defe na ne mooy président Sénégal actuellement nii defe na faloon te faloogul ndax président yàlla da koy nëbb président yàlla da koy nëbb xoolal président yi mës a am Sénégal yëpp dañ ne woon lii mënta nekk. Abdou Diouf bi ñu koy fal kenn gëmu ko Ablaye Wade bi muy falu kenn gëmu ko moom sax gëmu ko woon na gars yi France dañ ko fekk yéen ko indi Macky Sall bi muy falu. Ablaye Wade sax gëmuloon ne moo ko remplacé ndax gis nga moo koy saboté naan cortège am bi daje naa ak moom cortège am bi kon président yàlla da koy nëbb élection yi nag jàppal lii ma la wax nii ngan di surprise di nga ko gis Sénégal nga kiy falu loxo dina dem gémmiñ kii nga xam ne mooy falu Amadou Ba lii muy def nii su ko bàyyiwul yaakaaram dina tas wax naa ko ci benn vidéo gars yi bëri seetaan ko ay 10 000 personnes seetaan ko gars yi commenté nañ ci wax nañ ci partagé nañ ko mais dama ne fi ma ko teg leen kese la yàlla garab gi nar a doon pénc law bi du ko gis ba ko yett ndax président yàlla mooy dagg ci nguuram jox la koo xam ne nag daanaka demi yàlla nga daanaka yàlla nga xam nga Macky Sall mi tey jii su bëggoon ma am milliard tey ma am ko su bëggoon ma dem kaso tey ma dem su bëggoon ma dee tey ma dem su bëggoon ma ñàkk tey ma ñàkk kon loolu xam nga yëfi yàlla la ku mu bëgg nga am tey ku tëdd kaso bu ko neexee Macky Sall génne la fa tey Macky Sall ku ko neex mën na laa yóbbu kaso te mënoo ci dara mën na laa may mën na laa xañ kon kooku mbiru yàlla la yàlla moo jël ci pouvoir am jël ci kàttanam jox la waaye nag bul defee ne mu ko yaay yàlla bi ci desin Macky Sall ndeysaan dama ko yërëm ndax jamono bi boo xamee communication
day mer lan moo tax muy mer lim fi bàyyi nguur guy jeex nguur dafa neex doo jënd dara amul ordonnance doo jënd gaz doo fay fóot doo def jënd gasoil essence sa yoon nekku ci doo fay yaag Senelec seen yoon nekku ci yaag Sonatel sa yoon nekku ci yore xaalisu réew mi kon bu demee nag ba nga leer ne ay weer moo ci des boo gisee Macky Sall communication da ngay jàpp ne kii xolam dafa jeex ndax lan la nguur moo neex waaye nguur yàlla rek moo dul jeex kon moom ni muy communiquer donte def na lu baax bàyyi na nguur gi mais bëgg ko woon a bàyyi kon nag na xam ne moo fi jëlee Abdou Diouf moo fi jëlee Abdoulaye Wade moo fi jëlee Abdou Diouf Senghor moo fi tànnoon te Senghor mi ngi ci biir suuf nañu xam ne lu dul nguur yàlla dafay jeex kon daal réew mi situation bi nekk dañuy naxante di nax seen bopp waa kër Ousmane Sonko yi dañ seeti leen même Bassirou Diomaye Faye mii ñu tabb nii mënta nekk même mënta nekk ndax parti bu ñu ko tasee ku nekkoon ci parti bi tant que motul 1 an mënoo bokk ci benn élection kon bu ñu nax seen bopp nañ seet kenn nañ def nag attention ci Idrissa Seck ak Bougane Gueye ak candidat yi ñu xamul nañ def nag ci ñoom ndax ñooñu nëbbatu nañu kenn déggu leen yàlla mën naa def ba dernier virage ba ñu ñëw noo xam ne dañuy bett ñu bari président bi toog Sénégal daal dina bett ñu ba loxo dina dem gëm ñi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la xamal ne yow moom ci ñun nga bokk di nuyu nag Cheikh Latir ndeysaan nit ku tedd ngi noonu Cheikh Latir nit ku baax ngi noonu ñu ngi koy nuyu ndax am na njëriñ trop Thiès waaw ndax ku am personnalité la ku am xam-xam la man sama royukaay la ña ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla jàmm te it doo ko dégg si dara coow média bi xam nga Thiès dafa bëri problème mais coow média bi doo ci dégg Cheikh Latir mu nekk nit ku baax nekk nit ku tedd ma koy ñaanal yàlla lépp lu mu jublu yàlla na ko yàlla sottal maa ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko sàmm njabootam di ñaanal suñu caméraman bi yow waaw sama numéro 77 la 666 39 60 numéro boobu laa am naa ñaari numéro nag mais bii moom lay liggéey mooy WhatsApp bi maanaam 666 la 39 60. ñu bëgg a faj li nga xamante ni moom mooy gaaw daal yooyu yëpp dama koy faj ci kàttanu yàlla am na yoo xam ne yooyu nee naa la wax naa la ko ci biir waxtaan bi loolu du feebar loolu du problème néew kàttan du problème soo toppee ndigal yi ma lay wax rek am na benn butéel laa lay jox boo ko naanee rek dem sa yoon ci kàttanu yàlla maa ngi lay nuyu di la sant di nuyu nag ñi seetaan ñëpp di gërëmaat Cheikh Latir bu baax a baax ndax moom dama koy topp damay roy ci moom sama waay la daan nañu waxtaan ma ak moom laaj naa ko ay conseil li ma gën a neex ci moom benn jour dama soxla caméra dem mu génne caméra jox ma barki Serigne Touba te loolu jafe na fii dama soxla caméra dem mu génne caméra bu bees tàq jox ma kon nag am na loo xam ne bu la ko ni defalee boo toogee ci télé wala rajo man du ma sàkk jëf man damay gërëm du ma xarab boo ma defee lu bon baal naa la soo ma defee lu baax nag dama koy wax fu ma toll kon Cheikh Latir yàlla guddal sa fan ak sa njaboot gépp ak yéen ñi nga xam yéen dafay liggéey yàlla ubbi bërëb bi ba mu yaatu ba yéen ñëpp ngeen jël lu ngeen bëgg ngeen am ko fa jërëjëf. mbokk yi mu nekkoon Serigne Bass Bamba Kheweul mu nekk koo xam te ni xam-xam màcc na ci wàllum faju olof waaye itam tey jii waxtaan mi nekkoon wàllum néew kattan nga xamante ni jamono bii bëri na lool ci réew mi merci beaucoup Ada xam naa du ñàkk itam ñu ñëwaat ak yow ci yeneen mbir yoo xamante ni maanaam mu ngi xew ci réew mi ndax yow ci Thiès Info yéen ñaar benn ngeen macha allah mbokk yi dig daje ci yeneen émission jërë ngeen jëf.